dafa am ben deur kat bu jël ñaganyaay fek apparenté bi deur chauffeur bi deur non non lu lu ma jété amé li ma lay wax kay lu leer la waaj dafa dugg tok togagul sax apparenté bi nako ah ñat kañ ñewal pass comme kuy deur day téla énervé nako xama ma pass atok momu ki client bi dafa deur waaw ñu duggalante ku non gendarme ñoo embarqué len yob len zone France fek commandant bi dafa am problème ak jabar ji mais dafa deur momit non ñom ñet ñu tok commandant bi len a ayen faj at fajar gi nit ñi ay yeewo guñ ngeen ñoo fi yow apparenté bi num démé ay nako afa dogo makay kaka anké sa pas commandant bi nako am ngay top na mi nga djé wa ñom no ko hay duggal ko djibi.